ni itam mu ngi jóge ci internet yi depuis sànq. waaw ma bëgg la ko baaxee. ñoom ñu ngi insister surtout ci jëmm ji Cheikh Ibra nan la meloon. di insister ci diggante Cheikh Ibra ak Serigne Touba. di insister ci encore fausse idée yi. di insister ci diggante Cheikh Ibra ak julli. di insister ci diggante Cheikh Ibra ak alxuraan. waaw di insister ci diggante Cheikh Ibra ak alal ak am-am. di insister ci diggante Cheikh Ibra ak yi ñuy jàngale moo waxaat ko tey ci école yi te moom mu jàngale ko à l'époque booba tam sax école existé wul donc yooyu dinañ ci ñëw mais ma bëggoon rek jàllale quand même quelques internautes du ñu mën a jàllale ñëpp nag ndax exceptionnellement fi ngeen ci toll dafa kawe ba nga xamee ni daañu jéem rek defu tànneef ak ki nga xamee ni Mamadou Ndiaye depuis sànq bu ngi ñuy suivre Twitter Instagram YouTube ak Facebook ci digital bi lu inédit moo ci am tey Mamadou Ndiaye dëgg la moo ci am Pape Cheikh gannaaw mi remercier encore une fois internautes yi wax naa ko sànq 20 000 partages wala vues yi nga xam ne ñu ngi koy def en temps réel ci réseaux sociaux yi wala ci plateforme yi nga xam ne groupe Futurs Médias teg na ko fi mi ngi doog a am je parle sous le contrôle des spécialistes des TIC surtout ci réseaux sociaux yi ñoom Mountaga ak yooyu 3 heures du matin nga gis ñoom Cheikh Fall 3 heures du matin effectivement nga gis li nga xamante ni mooy partager ak suivre live yi en temps réel mi ngi doog a am ci histoire télévision fii ci Sénégal léegi nag yaa ngi koy wax réaction yu bari na hashtag bii di QGTFM 2020 mais surtout dañ ci boole hashtag bii di Seydi Ibrahim nga xamante ni partagé nañ ko partout ba Argentine wala Brésil ñi ngi envoyé seen i message wala seen i questions yi nag dafa simple ki nga xamante ni mooy Serigne Baye Ndiaga Diop tey questions yi simple na mun nañ ko jàppee simple na waaye gàtt na lool mais soxal na ñi nga xamante ni donc réponse yi ci dañ koy tënk day gàtt dañuy tënk pour mën leen satisfaire loolu rek la dañuy tënk réponse yi ñi ci ëpp nag ñi nga xamante ni ñooy internautes yi question yi ñuy posé mooy lan moo waral njoñ yi maanaam rasta yi nga xamante ni mën nañ gis ni Baye Fall yu bari dañ koy dafay nekk ci seen bopp waaw boobu la ñuy war a tontu jëkk voilà mën nañ ko tontu waaw léegi Baye Ndiaga li ma lay ñaan waaw mooy pour ñu mën a répondre ci maximum de questions waaw ñu tënkal leen réponses yi waaw kay gàttalal leen ko doser tuuti quoi waaw Cheikh Ibra jar na ko waaw macha allah waaw njeñ li ñuy laaj waaw daf ci am loo xam ne léegi partie bu xóot la am ci loo xam ne saayir la am ci loo xam ne roy rek la lépp daf ci nekk 3 parties la njeñ ci Baye Fall Cheikh Ibra daa wax ne bi may ñëw jamono nitu yàlla yépp ku ci ne danga ma ne yóbbaaleel ma wenn ci sama melaw jëmm jaañ mi da ndax nitu yàlla yi xamoon ngeen ne nitu yàlla bu nekk fi sa jëmm am na fu ci sa sirru nekk nitu yàlla boo gis sëñ Moussa Ka bi ko Cheikh Ibra téye njaarim ba mu njàmbal fa xam ngeen feebaru njàmbal déedéet njàmbal mooy nga xam ne bu nit ki wéree day am ay bën-bën ci kanam gi nii d'accord waaw dafa bareetul njàmbal waaw sëñ Moussa Ka dafa seeti woon Cheikh Ibra njàmbal Cheikh Ibra ne ko Moussa su ma bañul woon sëñ Bamba di defar may yàq dama lay rendi suul la ci sama wanag bi di la siyaare xamoon nga ne am naa sañ-sañ boobu te yàlla duma ci topp dara sëñ Moussa Ka nee na nag li tax moom nit la koo xam ne kii moom ismulaay lasam la yor nee na ci saa si rek ma feebar Cheikh Ibra téye ko ci kër gi ba mu wér kanam gi def nag ay bën-bën mu ne njàmbal lii ma njàmbal falaa ko njàmbale mu dama ñaanal ba ma wér ma làngale mu naa ne ko Moussa mu ne Fall mu ne ko yant yàlla Moussa xam nga fa sekkereem nekkoona mu ne ko déedéet mu ne ko ci jëbi benn piccu njàmbal la amoon ci la yàlla di denc léppam ne ko nitu yàlla ku ne daa am fu sa serr ne ci sa jëmm daal ne ko yant yàlla Moussa nag benn piccu njàmbal boobu la amoon waaye Moussa fexe naa ba sa yaram yëpp njàmbal léegi njañ li nee na bi may ñëw jamono Seydina Abdou Khadir Jilaan xamoon naan danañ laaj lu jëm ci moom ndax tey la ba si juddoo nee na moo ma ne man de sama secret yëpp ngi sama bopp bi sama karaw bi yóbbaaleel ma ko moo def barke ci njañ nga sëñ Modou Moustapha Mbacke sax njañ lañ koy woowee xamoon ngeen loolu turundoom yëpp njañ lañ leen di woowee ca Touba maa ngi nuyu sama sëriñ sëñ Moustapha Mbacke njañ
Moustapha mu sëñ Mbacke soxna Lo njeñ la tudd de xam ngeen fu mu jóge sëñ Moustapha Mbacke dafa amoon njeñ sëñ Fallou am njeñ ñu koy royee Cheikh Ibra sëñ bi ne leen yéen ñëpp leen war a toppandoo bu leen def noonu bu ngeen ko defee ñëpp dañ koy def te ñëpp xajuñ ci lii sëñ Fallou njeñ la yoroon njeñ lu mag la yoroon waxuma comme njeñ lu daanu ni dégg nga léegi nag njeñ loolu nag sëñ Cheikh Fall Baye góor laa ko laajoon ni ngeen ma ko laaje ne ko lan moo tax mënu fee jóg mu ne ma njaga gis nga nit ku baax lépp lu mu jot a jaar kenn mënatu ko fee jële nit ku baax lu mu jot a def rek kenn dootu ko fi jële déedéet ma ne ko waaw ci lan mu ne ma bu jëkk yoonu murit bi muy soog a sosu maanaam dëkk yañ daañ ne naan sax duñ ko man waxuma la ak di sangu nee na boobu raxas sa bopp bii boobu di nga gis sanc yoo xam ne kenn du ko fa mën a am te booba dañuy yenu rek mu ne mag ñi nag daal di ciy dugal kii daanaka di saqal seen bopp ngir yenu bi ndax boo daan topp sa sëriñ xam nga da ngay yenu gaal gi waaw teeñ bu jëkk te amuñu woon ay téeñ ndi ma bariwul woon ñu def ko seen bopp yi sëñ Cheikh Fall ne ma nag buñ leen masaa yónni ci taax yi nag Ndar wala Ndakaaru nit ñi gis leen defe ne loolu mooy melaw murit fekk jamono ak fa ñu nekk moo leen ko yóbbu toppandoo juddu ca waaye nee na nag ginnaaw am nañu ngërëmal yàlla lu ñu xës def dootu fi jóg yaa ngi dégg li ma la wax bu baax waaw Cheikh Ibra nag moom yoroon na njañ waaye yorul njañ looy daanu njañ ñi dafa taxaw chevelure broussailleuse lañu waxoon dafa taxaw nii waaye nag daana ci wax yu bari te loolu daa bàtti ne ba mu ëpp mais nu meloon ci taxawaay jëmm ji waa kay xam nga dañu wax ne très noir de peau waxuñu noir de très noir de peau moom nit ku ñuul la moom noir bi très noir de peau léeg-léeg nga dégg ko naan nee nañ daa xawoon a xeereel tubaab yi seen kii bi ñu def dañu ne très noir de peau taille au-dessus de la moyenne des Sénégalais xam nga moyenne Sénégalais mooy 1m70 Sénégal daa bari ñu njol moom 1m am na ko ma joxoon sax taille exacte bi waaw 93 97 la woon jëm ko waa diggante boobu 1m90 weesu woon na ko dégg nga front haut et large gis nga jëm bi dafa meloon ni seetu tey maanaam ku jëm toll noonu bariwul luñ ko daan gis moo tax mu daan jël karo kii bi di ko wàcce fii ndax ndar yi dañ daan wax borom jëbu kéemaane bi dem leen xooli ko cat la te boo ko masaan di xool nii dafay mel ni moom da ngay nekk ci jëm bi jëb yi dafa mel ni tableau bu ndaw waaw front haut et large boobu bindu yombut te xam nga tubaab yi dañu wax ne am na faciès yoo xam ne ku ko am nañ la génn ci nit ñi doon nitu kese dëgg la de te tubaab a ko wax faciès waaw bari na ci américains yi ñu am yooyu waaw front haut et large dégg nga chevelure crépue et broussailleuse yeux petits et vifs bët yi dafa sewoon ruuj boo ko gisee da nga naan du gis bu baax ba nopp bët yi def war di yëngatu rek moo tax mu garaawoon arcade sourcilière saillante maanaam dafa amoon yéen yu sëq ba boo ko gisee da nga naan waaw kii yéenam yi sëq na di ci yàlla borom màndarga la woon waaw bouche grande maanaam duy teggin sax waaye gémmiñum gi ni mu yaatoo woon dafa yéem nit ñi xool leen photo bi nez épaté photo baa ngi ni bakkan bi dafa tàppoon xam naa ne nag bu ñu àndi woon photo baa ngi nii daal du gis ngeen jëbi gis ngeen bët yi gis ngeen ko noonu la meloon col gi nag apparemment il était stylé bu dee ci tubaab laa koy lakk waaw il était stylé am feeling ci nañu ma baal ci colka gi ci ni mu doon solo nii xam nga moom dafa doonoon koo xam ne kii dafa safoon xorom ba Baye Cheikh Ndaw nee na ma njaga kooku ku ne amee xorom mus sa wàcc ci kaw suuf
jëmm ji amoon xorom ba. sañce moo ko dàqoon ci àdduna. ok. lim daan boole sol ko. ni mu ko daan boolee lu nit ñi dul xam nu muy def ba def. ci mën a toilette à l'époque. waaw. ok. maanaam ku mënoon a solo la. loolu nag am nañ ci waa këram yi ñu bari ñu ko royoon. waaw ñu bari sëñ Cheikh Fall Baye góor bu ma saan sañce ba génn. ñëpp dañ koy seetaan. wallaahi. waaw sëñ Cheikh Assou Ndiaye mii nga gis nii. ñu bari dañ naan ko ko dàq sañce amul ci yoonu murit. Cheikh Mbacke Modou Mbenda. yàlla na ko yàlla dolli leer. waaw bari na ci ñoom ñoo xamante ni moom la ñu roy ci loolu. xamoon nga ne Cheikh Ibra buñ ko toppoon industrie pharmaceutique bi ñuy defaree. garab yi jigéen ñi def seen bopp yi diw yi. cheveux naturel. diw yi waaw. waaw. Baye Cheikh Ndiama nee na ma. da daan jël di ñu jàngal di jël ay reen. ak ay xob. dajale ko. di ko jàmb ba mu doon diw boo xam ne boo ko defee sa bopp balaa bis bi dellu si. ñëpp naan la sa karaw gi ni mu mel. diw bi maye te moo ko daan defaral boppam. nga xam ne loolu sax da ko daan def.